kon alal ji nga xam ne moom la nit ki bëgg a def addiye ndax addiye alal ja sarxe deful addiye ndax sarxe da ngeen dégg ñu ne bu la nit lebalee wala nga for alal xam ngeen ne ni ñu wax ci for da nga koy xamle at bu fekkee ne nit ñëw na xam ndab li nga denc alal ji mu di kalpe bu mel nangam wala sachet wax buum nga ko takk nga xam ne moo ko moom nga jox ko bu toogee at te gisuloo ki ko moom bu la neexee nga sarxe ko xam nga ne alal jooju ngay sarxe na waaye joxewul addiye ndax léewul a domm ndax bi nga koy sarxe benn nga sarxel ko borom wala nga sarxel ko sa bopp boo ko sarxalee sa bopp nag bu ñëwee nga fay ko boo ko sarxalee borom bu fekkente ne nangu feeñ na ba noppi wéyal ko mu wéy mu moom tuyaabaam bu fekkee ne nag nee na man kat sarxewu ma sama alal dama ko soxla woon ci nangam ak nangam nga fay ko alal ja sarax ba nekkal la fa kon alal ja sarxe deful addiye addiye nag kon lu laab lu teey lu sell lu ñu ñaqin nga wér moom la ñu cay def ndax dañoo sellal alal ba mu sell ñu sarxe ko loolu ñuy sarxe nag ca la ñu sellalaat la ci gën a sell lañ fa baat def ko muy addiye kii joxe addiye gannaaw bi nga xamee ne li muy joxe laab na lew na mu yëkkati ko di ko joxe na ko joxe ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala rek ndax wal amru afdaluhu ma kaana lillahi nee ñu jamono yi nga xam ne sëñ bi daan def kuy liggéey ci tubaab bi loo ko jox mu delloo la ko bu sekk bel mufdaat moom mu nekk Ndar dafa ne woon man de dinaa ko jox addiye te duma ko delloo dal di fab mbuus def ca tàndarma ba mu fees mu takk ko bind ci këyit hada wi'aun hawa tamran li hadratikum an raddiha hina yuhda qad naha nahi hadiyatun abtaghi wajha al ilahi biha wal amru afdaluhu ma kana lillahi taf ko ca mbuusum tàndarma ja mu ne lii day ndab la loo xam ne tàndarmaa ci nekk mu jëm si ci yow ci sa teewaay bu sell muy loo xam ne li waxtu wuñ ko joxee aji tere ji te mooy Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam tere na ko delloo hadiya la joo xam ne maa ngi ciy sàkku jëmmi yàlla rek te lépp lu nit def la mu def ngir jëmmi yàlla ci gën bu ko sëñ bi jotee delloowu ko xaw ma nu mu ko def waaye delloowu ko